Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf. dañoo wax ni nag tey jii incha allah rabbi jataay tey bii li feeg lii li jënti ko wut ba alal ji dellu ci loxoy borom lii du dakk lu sëñ Mbacke Madina moo tax sëñ Fallu dagg ko jox ko soxna Ummi Mbacke ginnaaw bu mu jotee ndigal ci na jël kër gii ci sëñ Mbacke Soxna Lo jox ko sëñ Fallu ba pare kër gii nag ginnaaw bu sëriñ Fallu nelawee sëriñ Moustapha mii di ab doomam ak yeneen tu tànk yoo xamante bi ñaar la ñu jigéen di ay parental ba fi sëriñ Fallu di bàyyi ko ginnaaw boobu ba fi mu ne xamuñu ci kër gi dara ñii ko dëkkee moomuñu ko sëriñ bi màgg na lii ndénkaan la du ndono ndénkaan la dafa am pas-pasub sàmmal ko sëñ Fall mi ko dénkoon ba fekki ko man nag ci Kàbbu Fall mii ma nekk sama ginnaaw ci lay tàmbalee tool bi sëñ Mbacke Madina la yaakaar sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina yaxan ko bind ko mu leer naññi muy tool bi sëñ Mbacke Madina war a am courage ñi ci des nag ñoo ngi nii kenn ku ci nekk yaa nga ca sa kër tëdd luye place bi di ko fayee ko di lekk wala yow mi koy fayee ko sax mooma ko sa bàyyee ko mooman mu dee nga donn ko ba pare war ni moom du doon alli baayam loolu mënta nekk dañoo wax ni nag tey jii incha allah rabbi jataay tey bii li feeg lii li jënti ko wut ba alal ji dellu ci loxoy borom lii du dakk ay donga daara lañ te daara ji lañ jógee nawet jotagul ruujeeguñ am nañ jot li feeg lii leerut duñ fi jóge wala bis yàlla sàkk place yi day tëj ku seetaan da nga atte ku artuwul da nga atte te buñ fi ñëwaatee façon bi ni ñëwee dana wuteeg bii tey nag tojuñu place taaluñu place baariwuñ mbett defuñu dara danoo ñëw wax leen ak suñu doléance wan leen ni leen ñii ñoom moom yëf yi bu leerul nag bu ñu ñëwaatee na ñëpp seere bu ñu ñëwee luy arme luy métal luy matériel danañ ko indaale te luñ ci am danañ jël. nee na bis naka tey man mi moom Serigne Moustapha nee na moom mi nga xam ne mooy nondol Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Mouhamadou Moussa moom Serigne Touba te nekk ca kanam tey. ñoom ñi nga xam ne moomuñu. nee na ñoom ñi nga xamante ne si moomuñu. sëñ Touba jurul seen maam. sëñ Touba jurut seen maam. jurut seen baay. jurul leen. ñoom la jaral ñu gar ci seen bakkan. nee na comme ñoom la jaral ñu gar ci seen bakkan. moom mi sëñ Touba jur sëñ Modou Moussa. moom mi Serigne Touba jur Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Fadal jur Cheikh Mouhamadou Moussa mu jur ko. lu mu leen jaral. nee na moom lu mu leen jaral. moom jaral na ko lu ko raw. te nee na daa fas yéene. man fas yéene wu maa toog ñoom ñuy xëy di ubbi. nee na te fasul yéene toog ñoom ñuy ubbi place yi di ci liggéey ak di ko luyee ñu di leen fay ñu tëdd ci seen i kër. mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf.